mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaari météo ANACIM mi ngi leen di yégal ay taw yoo xam ni taw yu am doole la ñu nar kaa nemmeeku incha allah bu ëllëg jotee talaata ci digg bëccëg dem ba incha allah boori alxamis ci guddi te taw yooyu noonu nag incha allah dinañu laal réew mi yëpp dinañu gën a tare ci yenn goxu réew mi rawatina ca bët Saalum muy diggante Kédougou jàpp Tamba Kolda ba boori Ziguinchor ba ca Cap Skirring waaye tamit dinañu yéeg ba Kaffrine Kaolack Fatick ak Diourbel mais même ba ci boori Ndakaaru Thiès ak Mbour foofee yaakaar nañu fa taw yoo xam ne dinañu am doole lool ba am fa yaakaar ni ndox mi tamit incha allah mën na faa bare donc mbokk yi ñu ngi leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar gii nii ngir mën a mucc ci gàllankoor yoo xam ni taw yi mën nañ koo jur. bu ñu àggalee suñu bulletin nag incha allah ci ak animation satellite bi dinañu gis ni bu guddi jotee ay niir yu xaw a takku dinañ ko nemmeeku rawatina ca boori penk réew mi waaye xaw a laalaale sax benn pàccu bët saalumu réew mi ak asamaan soo xam ne dina muuru ci lii des ci réew mi ngelaw goo xam ne dinañu jugee boori bët saalum nar a remonté ba dugg si daanaka ci gox yi nekk ca boori Ndakaaru Mbuur sax wàcce ba boori Ziguinchor te ci noonee nag incha allah looloo fa nar a desandi ba ëllëg taw yi nar a tàmbalee di ñëw nànk-nànk jugee boori penk bu ñu xoolee prévision guddi tey jii ay taw ñu ngi koy xaarandi incha allah ca boori Kédougou foofee taw yu ànd ak dënu lañ fay xaarandi taw yoo xam ne mën nañu sax agsi ba boori Kolda waaye tamit dinañu laal Bakel ak Matam incha allah ci guddi gi waaye boori Tambacounda jàpp Sédhiou ba Ziguinchor asamaan su muuru lañ fay am ak ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku taw ci guddi tey jii bu ñu xoolee nag li des ci réew mi moom ab tekkaara lañ fa nar a gën a nemmeeku ak asamaan soo xam ne léeg-léeg dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si te ci noonee nag tàngooru guddi gi dinañ ko mën a yëg tuuti ci boori Matam jàpp Bakel foofee les températures yi di gën a kawe ndax taw yu ñu fay xaarandi du doon taw yu am doole lool mooy waral température yi dinañu dese wàcc ndax fanweeri degré ñu ngi ko fay xaarandi incha allah comme température minimale ca Matam ñaar fukki degré ak juróom-ñeent mooy température minimale lu Bakel ci guddi tey jii ci digg réew mi nag lii ëpp dinañu gis ni température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom-benn comme Fatick jàpp ñaari fukki degré ak juróom-ñaar comme Diourbel wala boog Mbuur mi nar a am sax ñaari fukki degré ak juróom-ñett ci guddi gi ca Ndakaaru moom ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lañ fay xaarandi comme température minimale sinon li des ci réew mi mën nañu wax ay température ñaari fukki degré ak ñeent dañ ko fa nemmeeku ci yenn gox yi ëllëg nag incha allah ci digg bëccëg la taw yi nar a tàmbali donc dinañu laal réew mi yëpp waaye fële la ñuy tàmbalee ca pénk ak boori bët saalumu réew mi foofee jàppale ni incha allah ay taw yu ànd ak dënu dinañ ko fa nemmeeku te ci noonee nag bu ñu demee ba ngoon jàpp guddi taw yooyu dinañu jugee ca gox yooyee nar a dugg si ci digg réew mi laal bët gànnaar waaye tamit soow donc gox yu ci mel ni Ndakaaru Mbuur ak Thiès incha allah ñi ngi fay yaakaar ay taw bu guddi jotee guddi mardi jàpp incha allah fajaru àllarba donc ci noonee nag mën ngeen jàpp ni taw yu am doole lañ fay xaarandi ci réew mi yëpp te ci noonu tamit ndox yi dina température yi plutôt dinañu xaw a wàcc bu baax température yi boo leen xoolee ci lii ëpp duñu weesu daanaka fanweeri degré ak juróom ci gox yi féetee ca boori bët Saalum lii ëpp ci température yi ñi nemmeeku sax fanweeri degré ak benn lay doon comme ni ngeen koy gisee ca bët Saalum réew mi fanweeri degré ak ñaar dinañ ko am ca yenn goxu réew mi rawatina ca boori sow digg réew mi nag la ñu am ay température yoo xam ne dinañu weesu tuuti fanweeri degré ak juróom comme fanweeri degré ak juróom ñaari ñuy xaarandi ca Diourbel waaye raw gàddu gi incha allah Podor moo ko nar a jël ak fanweeri degré ak juróom ñeent yu ñu fay xaarandi donte incha allah ñu ngi fay yaakaar ay taw ëllëg bu guddi jotee bu ngoon jotee jàpp guddi mbokk yi ma dellu si di leen fàttali ni incha allah bu guddi bu talaata jotee ëllëg donc ci digg bëccëg dinañu tàmbalee nemmeeku taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënu nara laal réew mi yëpp te taw yi dinañu jugee ca penk ak bët saalum nar a yéeg ba ci boori digg réew mi ak bët gànnaar waaye tamit ca soow incha allah ñu ngi fay xaarandi ay taw muy goxu Ndakaaru Mbuur ak Thiès ay taw yoo xam ne dinañu am doole ci yenn gox yi rawatina ca boori bët saalum muy diggante Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor waaye tamit Cap Skirring waaye tamit ba ci boori Kaffrine Kaolack ak Fatick ndox mu bëri ñu ngi ko fay xaarandi ba agsi sax daanaka ci digg réew mi ca Diourbel Mbuur Thiès waaye tamit ca Ndakaaru incha allah dina tàmbalee ëllëg ci digg bëccëg jàpp ngoon dem ba incha allah alxamis bu guddi jotee donc mbokk yi ñu leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel bu baax xibaar yu ñu leen jox ngir mën a mucc ci ndox gu bëri gi nga xam ne nar naa jugee ci taw yu am doole yooyu ñuy xaarandi di leen ñaanal nag tamit jàmm di leen ñaan ngeen woy di topp xibaar yi ngeen xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam